ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokku daayira Nourou Darayni ñu leen di nuyuwaat di leen ziyaaraat di leen joxaat seen wàccuwaay di leen ñaanalaat jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi maas ñu ko defal. jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifatul am di tarixatil muridiya di ko ñaanal suñu borom bi subhanahu wa taala mu yokku fanam ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéey islam mu yeggale ko te ànd ko mboolem jullit. di nuyu jëwriñi kër gi di jiital Cheikh Abdou Latif di nuyu Cheikh Abdoul Bachir ak mboolem jëwriñ yi ak kilifa yi di jël nuyoo jëwriñ di ko teg ci loxob jëwriñ alxaaji Mor mu jàllal leen na ko. di nuyu borom xam-xam yi ne ci biir yëpp di jël seen nuyoo di ko teg ci loxob Seydina Alioune Faye sëñ Xaadim Faye ak sëñ Alioune Touré ñu jàllaleel na ko. di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci loxoom soxna Bintu mu jàllaleel na ko. mbokk yi bu ko defee xam naa dañuy barkeelu rek dañuy barkeelu rek ci bis bi muy ci xasida yi xam naa sax du ñàkk moom sama mbokk taalib yaa ngi waajal waaye dañuy barkeelu rek ndax xasida yi moom day loo xam ne dafa kawe lool moo tax bisam ëpp nay bàyyi muy neen. xasida nag day loo xam ne dafa am solo lool nga xam ne moom xasida amul lu ko gën a gaaw ci yeggale nit ki ci digganteem ak boromam. amul tamit lu gën a gaaw ci xasida maanaam lu gën a gaaw xasida ci defar nit ki ba mu set wecc ba mu màndi lool ci leeri boromam marale ko itam ak boromam. loolu moom sikkuwul ni amul lu ci féete kaw xasida waaw ginnaaw alquran ak xadis ya gën a wér xadis yi wér amul lu ci féete kaw xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci defar nit. loolu mooy dëgg tey loolu mooy li wér. loolu dañ ko war a xam waaw ndax xasida moom boo koy jàng rek dalay wutaleeg nit ñi noonu ni ngay wuteeg nit ñi yow mi nga xam ne da ngay jàng xasida gi di ko jàng saa su nekk di durus xasida yi yaa xam ab jaalibatu ngay durus yaa xam ab yaa rahmaanu yaa rahim muy rabbi bi ma yasro yaa xam ab sindiidi yaa xam ab jaawartu yaa xam ab matlabul shifaa yi yaa xam ab bishri mafatihul bishri xasida gi boo ko commencé di jàng rek di yër xasida yi di ko durus rek sa jëmm yow ci sa jëmmi bopp dina am lu ci soppeeku lu bari loo bokkulewut ak ki nga xam ne du jàng xasida gi. loolu mooy dëgg léegi wuute googee muy am nag ci biti bu ko raw lay am ci biir ndax lu jiitu muy ñëw ci biti di ko feeñal ca biir lay njëkk a defar soo ko ñëw ci biti. xasida moo yéeme xasida fi ne ku ci nekk ba ak biteem jag xamal ne biir gaa gën a jag ku nekk ci xasida yi di sellal ba nga gis ak biteem jag foo ko gis sopp ko na nga xam ne la nekk ca biir moo raw. loolu mooy dëgg xasida noonu lay def nit waaw xasida noonu lay def nit. xasida nag lu doy waar la ndax tey nit ki koy jàng bànneex bi muy am di yëg mbégte ci biir xolam mbokk taalibe bi nga xam ne moo toog di ko diglu booy xool sax da nga naan mooy ëpp mbégte. tey masalan tey nii ma toogee di waxtaan nii rek ci xasida yi xam nga bànneex bi ma ciy yëg ndax man may waxtaan ci xasida yi damay bég waaw lu ne mën naa cee waxtaan tekk ba mu des xasida yi su ma ciy waxtaan damay ànd ak mbégte mu kawe te du ma xam sax lu may bégloo wallahi alazim. léegi nag mbégte moom mu may am ñii teewlu ñoo ci ëpp mbégte. loolu laaj jubloo wax maanaam xasida dafa doon loo xam ne yow mi koy wax li muy neex ci yow ñi koy diglu sax ci ñoom lay gën a neex da ngay jàng léeg-léeg xasida nit di ci bànneexu di ci béggee màggal la ba nga jàpp ne yaa ne toll fekk xasida yàlla fa yóbbu wala nga ciy waxtaan. xasida yi kon jukko yi lay njëkk a defar loolu su ma ko ci doon leeral day yaatu. ku iñaan du jàng xasida waaw xasida boo koy jàng day génn ci yow iñaan waaw ku xasida defar ngay jàng xasida mu sax ci sa yaram doo iñaan doo rëy doo bëgg àdduna doo nay itam ndax da ngay defaru nag bu ñuy wax li gën ci àdduna li koy may ci nit maanaam liy teyal xolum nit mooy foo fekk kuy tiit doon ko jàng xasida. jàngkatub xasida maanaam du tiit jàngkatub xasida du découragé jàngkatub xasida du mer li xayrin taxa maanaam day bëgg fu mu toll jàngkatub xasida du am stress
yow mi nga xam da ngay nekk di gëstu xasida yi di góorgóorlu di ko jàng donte da nga toog yoroo dërëm waaye yow moom no stress ngay dund ko maanaam xol sa xol day féex dara du la gàllankoor yow mi nga xam ne da ngay jàng xasida kon loolu du mën a ñàkk kon ñu leeral ko ba nga xam ne ñu gën a góorgóorluwaat ci xasida yi góorgóorluwaat tamit ci di ko settantal góorgóorluwaat di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax suñu kamtalaay kattan lu ñu man ci ak sellal ko ak wormaal ko ñu def ko ndax li muy def ci ñun wallahi la xasim mënuñu koo xam lim nuy jariñ mënuñu koo xam fii ndere lu dul bis penc rek la ñuy xam xasida yi li muy def ci ñun wallahi la xasim moo tax léeg-léeg damay wax ne bu sëriñ bi waxee ni tuwassilu aqlaami ila llahi abidan bila xalwatin wallahu abhaka ma ahna nañ ciy dégg bu baax ni xasida yi day yeggale koo xam ne soobu na bëgg a dem ci yàlla waaye nag kan lay yeggale abid lay yeggale koo xam ne dafa góorgóorlu def yitteem yépp ci jaamu yàlla nekk ab jaam boo xam ne dafa dogu digganteem ak boromam di góorgóorlu ci lépp kemtalaay kàttanam ci ak sellal kooku buy jàng xasida yi nag kon abid la buy jàng xasida yi da koy yeggale ci yeggu gaaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la loolu tamit kon lu mat a bàyyi xel la moo tax may wax ne nañuy sellal pas-pas yi ci xasida yi la ma cay dolliwaat mooy ñu xam ne xasida yi jëmmi xasida yi maanaam dañuy taxawaay jëmmi Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci ak defare ci defar ñu xam loolu maanaam tayit xasida yi mooy résultat doxub sëriñ bi ndax sëriñ bi muy soog a tàmbali moom Serigne Touba dafa wax ni wër naa fu nekk walam azal munsu aqantu taaliba maarifatan billahi jalla qaiba sëriñ bi nee na musta dañ di sàkku maarifa muy xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya di wër ci diggante borom xam-xam yi nag ak wëlli wi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene man Cheikhul Khadim ak sama jëf ak samay wax xatan saraftu nag ama jaysatin bila xidmati xayril alamina shiliala mu ne nag bi ma demee ba atum ay sasin nag sëriñ bi nee na ci la wëlbatiku jëm ci xitma muy liggéey xitma gi nag mooy maanaam tagg yonent bi rek mooy xasida yi ak julli ci moom lii mooy xitma gi xasida kon nañu xam ne buñ ko xoolee juróom-benn xaaj la moom xasida dama koy leeral ci juróom-benn xaaj rek ndax ba ci njëkk mooy tagg maanaam tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di julli ci moom ba ci topp mooy zikr muy tudd yàlla ak ashukuru muy sant yàlla ak addu'a mooy ñaan bi ci des mooy jihaad xasida ji am na ci yoo xam ne jihaad la ñu xam ko xasida yi nag maanaam xasida yi tagg yi wala xasida yi salawaat yi jaalibatu ci la bokk sama xasida gi taysiir ci la bokk sama xasida gi bisri sama xasida gi ci la bokk moom it ak nooru daarin yooyu moom samay xasida lañ waaw mu ngoog yooyu salawaat la tagg yi gis bu mawaahib muqaddimaat ca la bokk waaye nag des na yeneen xasida yi nga xamante ne itam gi ma njëkk tudd muy jaalibatu maanaam sëriñ bi daf ciy ñaan di wax ni sama borom na nga def xasida gii di jaalibatu képp koy jàng na dox sa digganteeg lépp luñ lay yeddal yonent bi dafa daan digle ne yéen ndaw ñi de koo xam ne mat na cay denc soxna na nga dem denc ku ci amul loo denc nag dénk naa la nga yoor ndax koor googu dana dox sa digganteeg maanaam yu dul noonu muy mooy yàlla yeeg yu mel noonu rek sëriñ bi ñaan ci biir xasida gi nag wajxal kitaabatiya fawqa sawmi wa xayrihi min maaniatin nawmi waaw sama mbind mi na nga ko def yow suñ borom mu kawee koor ak lu dul koor ci li tere nit def luñ koy yedde kon ba tey loolu maanaam xasida jaalibatu kon lu mat a fonk la ngir bari na maanaam fu mu yóbbu doomu aadama ci du ko yëg sax bari na itam lu nit ki war na def lu dul noonu mu dox digganteem ak moom ba mu mel ne sëriñu tarbiya bu ne ci kanamam ci du ko yëg moom mi jàng xasida jaalibatu maraaxib kon xasida jaalibatu xasida gu am solo la tayit day yar nag waaw day yar nit seen nga fi ne damay wax ne léeg-léeg ñi nga xamante ne si dañu yor seen doom mu tëleen bu fekkente ne mën naa jàng dara ci alxuraan nañuy fexe di ko sëkkatal ci muy jàng xasida jaalibatu day daal di yaru ni nërëm waaw day yaru am kersa xasida jaalibatu da koy def loolu secret la bu ma ciy joxe waaw ñu bàyyi ci xel ku koy jàng da ngay yaru ku koy jàng da ngay am kersa ci nit ñi dañ lay rus sax yow da ngay rus nit ñi waaye nit ñi dañ lay rus mu ngoog bu ko defee naka noonu itam xasida gi daf cee ñaan ci biir jaalibatu ni képp ku wat xasida gi mbaa mu fexe ba am xasida jaalibatu ak nu mu ko mën a amee
taxsil mooy maanaam nga bind ko wala nga móollu ko wala nga koy tasaare rek wala nga di ko jënd di ko jox nit ñi moom jaalibatu noo fexe ba xasida gi mën a am ci àdduna rek maa ngi ñaan ki def loolu yow suñu borom nang ko may ay mébétam yépp lépp lu mébét nanga ko jox ci barke bi yonent bi loolu la sëriñ bi ñaan ci biir xasida jaalibatu ba tey mu dellu ñaanaat ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida jaalibatu yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te it na nga ko nooyalal lépp lu jafe ci moom waaw wax fir yaa xafuur bi li xaari fii wa alin bi xiin nafuur mu ngo Nuuru Daarayni nag mu boole ci moom sëriñ bi diggante julli ak tàgg ak sant yàlla waaw cant gi buñ koy wax nag maanaam sant mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko moom sëriñ bi waaw loolu day nuru ndam ak kañu waaye sant lay tekki ci sëriñ bi ndax yàlla dafa wax yonent bi ci alquran ni ko amma bi nixmati rabbika fa xaddis del waxtaane xéwal yi wala defal yow yonent bi kon waxtaane ay xéwal yu la suñ borom defal ak cant lay tekki waaye tekkiwul ndam waaw mu wax ci biir xasida gi nag ni suñ borom may na ma bépp bis sama bépp bis man Seexul Xaddim kawe julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu waaw wali jaxalta bika kulla shahri fawqa xibadatin wara fi dahri sama wenn weer wu nekk def nga ko mu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yëpp seen ngirub dund ci Nuuru Daarayni gis boog maa xawet mu xaddimaan nag ci xasida yi tagg yi lañ bokk ñoom it tagg yi lañ bokk boo xoolee xasida ak midaadi wa aqlaami liman saxaxal yamma Sëriñ Tuubaa nee na xasida googu fu ñu koy jànge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana fa bég ba ree baa mu muñ fa moom xasida ak midaadi kon lu am solo la te ku koy saxoo jàng sax moom midaadi bala ngaa dee da nga am ngërëmal yàlla nag moo gën a rëy ci li doomu aadama di wut loolu daa mat a xam ci xasida yi muy ay secret yoo xam dajee nekk ngir nga mën koo waggal moom xasida yi jihaat nag moo ko waxee dafa am ci biir xasida yi ab xaaj la ci diirub li sëriñ bi nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaat la woon loolu lu wér la dañoo wax ne maanaam jamono bu nekk nasaraan si dañ daan am ay jafe-jafe léeg-léeg maanaam jafe-jafe yooyu dañ daan am ay labbe yoo xam ne maanaam lu leen jaaxal ñoom dañuy dem laaj leen ko waaye buñ demee def seen i gëstu dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi daal ci kii ngeen jàpp la jóge te li feeg jëlewu leen ko fii du ngeen am jàpp loolu sëriñ bi daf ko leeral dafa wax ne dafa am xasida gum tënkee gum tàmbalee ci ne moom sëriñ bi li ya'lama naazima anna xatti ila ahabu xatti ne kuy xool ku ne na xam ne sama mbind daal moo gënal yàlla mbind mu mën a doon man Seexul Xadim jaa xattu bil xatti addu wallahi hashrata aqwaami bi sikrillahi min xaami ashashin li xaami kashashin wa qabilal jamia ama akshashin mooy nag jihaat naa ci bind man Seexul Xadim lu mat fukki at li tàmbalee ci atum ashashin ba ci atum nu mu tuddati kasasin wa qabilal jamia ama akshashin nag jamonoy akshashin nag suñ borom nangul ma lépp lu ma doon def ci jihaat waaye dafa wax ci xasida gi ni law an na nii nag waaw waaye ci biir da ngay gis ne sëriñ bi day wax ne law an na nii nag lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil xitaaba lamaata bil wabaahi kullu kaafili in lam yatuubu lil ilaahi laafi dafa wax ne su ma bëyiwuloon mbind mi dong rek di jihaat ak ñoom yéefar yi kon de yéefar yi yëpp danañu dee ci mbas bu ñu tuubul daani làkke na xafawtu an jamiin naasi nag man damaa jéggal mbindeef yëpp li ma ci baaxin muxlikin xannaasi ñëpp jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla dafa mujj sax moom sëriñ bi jihaat jëm doon def mu am lor du jëm ci nasaraan si mu mujj bàyyi ko jéggal leen loolu daa mat a xam ci xasida yi bu dee xasida yi ñaan yi nag lu mel ne Sindiidi xasida Sindiidi ak Matlabul Fawzayni li ci sëriñ Tuubaa ñaan doomu aadama boo xamante ne maanaam tey jii man mii sama jëmm ji man ci Hasbu su fekkante woon ne suñ borom may na ma pouvoir ma mën a jàkkaarloog moom li ma sëriñ bi ñaanal ci biir xasida gi man sama xel mënu koo jàpp sama xam-xam mënu koo wax su suñ borom taxawoon ni ma ñaanal loo bëgg man li ma sëriñ bi ñaanal ci biir xasida yooyu man mënuma koo ñaanal sama bopp déedéet xelum nit yeggu fa xelum nit yeggul foofu déedéet kon ba tey loolu dafa mat a fonk ak shifa yi tamit ci la bokk ci wàllu maanaam wér-gi-yaram moom it da ci saafara lu bari xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam zikr day dugg ci zikr maanaam buñ ne ñaan wala julli ci yonent bi wala tagg wala sant yooyu yëpp day dugg ci baatub a zikr muy tudd yàlla moo tax lépp lu borom xam-xam yi maanaam wax
ci njariñi tudd yàlla rek wax na ko moom sëriñ bi ci xasida yi di mi ngi ci biir bu ñu day dàq seytaane wax na ne isa katabtu aw qaraxtu hërwala iblisu fawran ma man taxawala bu ne sikar dafay dàq seytaane sëriñ bi ne ci biir xasida yi ni saa ma bindee maam maas rek iblis day daw ba sori moom waaw sori ma man lool ak fa ni jànge sama xasida yi baa ñu ko fay waxtaane buñ ne itam sikar su bari day may ngërëmal yàlla sëriñ Tuubaa nee na ci biir xasida yi raddiya anillahu wal muxtaaru wa xamiyat kulliyati astaaru suñ borom gërëm na ma man Cheikhul Xadim yonent bi gërëm na ma sama lépp itam ay sutura la te aar na ko del wax ne ya ummu ni ridwaanu min kulli rijxati ngërëm wet ku ne la may bàyyi ko man Cheikhul Xadim te ngërëmal yàlla moo gën a rëy moo gën a màgg waaye sëriñ Tuubaa nee na ngërëmal yàlla loolee man fu nekk lay bàyyeekoo amul wet amul sow amul penku amul ndeyjoor amul càmmoñ fu nekk rek lay bàyyeekoo ci li ma wër di dotti ko di jóge ci borom bi subhanahu wa taala di wàcc ci sama jëmm ji ak samay mbir man Cheikhul Xadim muy ngërëmal yàlla kon loolu lu am solo la boo xoolee ci suufi yu jëkk yi dañ daan digal seen taalibe ñuy dugg xalwa di wéet di jaamu yàlla di sikar di julli di woor waaye Serigne Touba moom xam la ne xasidaam yi mën naa eggal nit ki ci yàlla ci loolu muy dugg xalwa sax nag tuwasilu aqlaami ila allahi abidan bila xalwatin wallahu abxaaka ma ahna waaw mu ngoog delluwaat ne nag xattiya yuusilu murida tarbiya nag lisil jalaali wa murida tarxiya sama mbind mii di xasida yi dana àggale murid bu toll ci tarbiyu ci boromam ak murid boo xam ne dafa toll ci tarxi ñu war koo tarxiya waaye loolu yëpp nag maanaam kon dañ cee war a xamee ne ci kaw pas-pas lay tegu bu sell comme ni ma ko waxee woon léegi pas-pas mooy li nga xam ne ci la nit mën a sukkandiku ci la nit mën a jaar ba maanaam dugal nit ñëpp ci lim nekk da nit ki maanaam lu mu mën a yëngatu rek bu fekkente ne amu ca pas-pas moo maanaam kuy ñaw yére ci fasul wëñ nga ca ginnaaw ñooy yem bu paree bu xëccee lépp day nocceeku pas-pas kon dafa ànd ak diine pas-pas dafa ànd ak diine kon xasida yi nañ ci am pas-pas waxuma la sax xasida yi ndax daa bokk ci mbir mi waaye ab murit ci boppam jëmmi murit daa war a am pas-pas ci lépp lu muy def Cheikh Abdullahi Lahat dafa wax ne ab murit boo ko fekkoon muy nelaw da ngaa war a xam ne kii ab murit la donte da nga ko fekk muy nelaw lay waral loola nag mooy ci pas-pas ak yitte ju kawe lay dox murit foofu la war a nekk fonk xasida yi fonk alquran fonk julli juróom fonk sa jëmmi bopp surtout civilisé murit day civilisé set di xeeñ lu neex di sol lu rafet di yor xasida yu rafet di defar xasida yi di ko xeeñal gët parfum bu neex waaw forom bu nit ñi bëgg la waaw murit foofu la war a nekk damay dégg léegi sëñ Gànna sama waa ji ndeysaan mu tey dama ko diglu dama reetaan ba sonn waaye li mu wax day dëgg dane léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale bëgg àdduna ak ñàkk dëddu àdduna ak ñàkk loo sol wala dëddu àdduna ak ñàkk loo yor wala loolu nangam loolu day dëgg léeg-léeg nga gis nit ki mën a ñu naan diw dafa dëddu àdduna du solu yére du def loolu déedéet dëddu àdduna nekkul ci ay yére déedéet léeg-léeg nga gis koo xam ne la tax moom ñu naan daa dëddu àdduna daa yorul yére yum sol looloo tax mu dëddu àdduna parce que boo yorul jeesneer yoo sol yoroo mbassin boo sol yoroo yére bu rafet boo mën a sol ba pare bëgg ne da ngaa dëddu àdduna da ngaa ñàkk góorgóorlu rek te ñaan suñu borom am na lépp sëñ bi lépp ngi ci moom bis dana ñëw nga am nit ki bala ngaa xam ne daa dëddu àdduna ci mel ci colin wala ci ak dund wala ci mel noonu da ngay bàyyi ba suñu borom jox ko tawféex jox ko ay xéwal jox ko alal ju ni gàññ jox ko lépp mu ne ci loxoom ba pare mu wan ko ginnaaw kooku dëddu àdduna waaye yow yoroo ko ba pare loo yorul noo koy bàyyee loo amul noo koy bàyyee loo amul noo koy wàcce yow amagoo àdduna ba pare da ngaa bàyyi àdduna déedéet da ngay am àdduna ba pare soo ko ba loolooy tax ñu da ngaa dëddu àdduna waaye yow li ngay dëdd yow suñ borom daa dogal xëy na da nga koo amul moo tax nga bëgg koo jaare dëdd ko déedéet du noonu ba képp koo gis mu solu nga jàpp ne itam diw mi dafa bëgg àdduna déedéet du noonu koo gis muy góorgóorlu nga jàpp déedéet du noonu mbir mi nekkul foofu murit kon foofu la war a nekk di sol yére yu rafet soo ko amee soo ko amul ngay sol yére yu set civilisé su fekkee ne dem nga ba amoo ko de yow na nga fexe ba si jëmmi bopp nga sell ci biir sell ci biti set wecc ci biir ak biti
jéem a góorgóorlu ci ni sëriñ bi bëgg nga ab taalibe bi mel ni nga jéem cee góorgóorlu la ca des sëriñ bi mottali ko loolu mooy pas-pas xasida yi nga wormaal ko teg ko foo xamante ne fa ko suñ borom teg xam ne dafa suñ borom da koo kaweel teg ko foo xam ne tegu fa lenn lu dul alquran kon nañu foofu la ñu war a nekk defar jëmm yi góorgóorluwaat bu baax a baax dafa am solo kon pas-pas boobu nañ ciy bàyyi xel pas-pas dafa am solo kon pas-pas yi moom faaw ñu defaraat ko góorgóorluwaat ci yeesalaat mbir yi waaw mooy tax affaire yi fi ñu bëgg mu yegg fa rek mu yegg fa te xam ne nag xasida yi moom lépp a ngi ci biir lépp lu nit di sàkko di ko wut rek mi ngi ci biir xasida yi Sëriñ Tuubaa dëxëñ na ko ci biir kon ñu ngi ziare mbokku taalibe yëpp mel dañ doon barkeelu ci guddi àjjuma gi rek di bàyyi jàngkatu xasida yeeg mbokku taalibe yi borom xam-xam yi ne ci biir ñu ngi leen di bàyyil jataay bi di bëgg ci mbokk yi teewlu yëpp bàyyiwun kenn sëñ Baye Aleek sëñ Baye Moor ak diwrin yëpp bàyyiwun kenn buñ limee duñ matal waaye mboolem ñuy topp daara ji rek ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal tawfiix sëriñ bi ci barkeb xasida yi ndax man na lépp nag xasida yi moom loo ko yan attan na ko tey loo bëgg mu jañal la ko mën na la koo jañal waaye loo bëgg mu ñoddil la ko mën na la koo ñoddil ndax daf xoole ak jalbu day ñoddi day jañ kon nañ ci fas lépp rek ci barkeb xasida yi suñu borom def ci réew mi jàmm ak ñi ko dëkk defal ko adduna bi barkeb xasida yi barkeb Serigne Touba barkeb Cheikhul Khadim barkeb Serigne Saliou jërë ngeen jëf. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.